cher bo fat diko ci dina do na la wax problème mariage sama digënté gëw mais bobu légui dama dégg nga wax ma ci dara ko hein cher li nga wax sa dëgg la té man na né mariage bobu nga yow man ni mariage dina yaqal wa da fék fi ma ton sama jàng fi ma yoro ya ma jàppal da parce que bu ma ci ñëpp jàppalé yow jàppalé wu ma yaakaaru ma dina ci gën dal té ma dama bëgg réussir parce que dafa am ko bëgg do ala da bëgg nga japp da parce que yaaga tul da di nek suñu fay c'est li nga wax deug la quoi mais alof ja da fay faral di wax na garam gudd ko ko rom rek xam lu muy meñ dañ ko jaar beut deggal ni wax mom na jigen bu sincère nga et jigen bu fidèle nga té ku bëgg sa bop nga ma yaakaar na bu nga taxé dina am soxna ci ci man lool rek motax ma lay wax problème mariage mais dara ko après deug la té man sax suma rek gëna ma yo xana yaron la cekere rama fi legi way papa bu cekere bi ak bi bokkuñu ma way fu fa demone yow ah sare mo wonde man la ñu xol bu ne ma sare wu bo jangi wu da ngay ñew di ma dimbali ci wañ bi han jangi wu fa dimbali wu ma ci wañ ci wala dara nga dem sayo nan lay la andro ma pourtant sare mo wonde bu wax sare wu ñu lol mom d'accord ma ci nga jog mom di and ak lay di dem ak dik d'accord da nga tollu sax ñu lay bëgg kula soxla na la ñew fekk ci fi waye pa nga jog di and ak laaj dem ak dik duma ko nang ndax ta papa bu ko déggé dula wax dara man mi lay so dégg li ma lay yéga wa dégg na la ay si la ciat gi ciat da man rek mako man la mëna nek wa man ki may xaar sax bu mako fi xaar xamna ni mom du ñew ma ngi wax dalas bi karo yi ma defal xam nga ne baxul bu fekkon duguma fi dig wala tagatuma sama yaa on na gëni ta daan na dam bu yaa waye dama dundé suuna nak waye man de dafa am luma jaaxal ci digam war ci jaaxal yaay moy na rama day jang mba bu amé diplôme dula fi bayyi man lo rek moy sama problème ta xam nga jigéenu légui ci mom luñ la ëppalé rek dal di la ko won ñama ko wara wax ah man de lool la ci xalaat mi jaay man de lool do nga ci jaaxal ndax rama ba ngeen dalé and ba légui sa ya ko waxé man la damay jang ah ba damay jang rek la nekk ak yow ki nak damay xalaat mu dem ba ci biir mu war la xalaat na ko ci lool ah waye comme demel non nak bu mu joge bu soobe yalla ah dina xol lu lay def ya ya la gi tok lan facture ndox lu deg lay soobe na ya may ci bi wa ya ya leen wax deg na ko bax mais dama yaakar ne ram xamante nañ bu bax te li ngeen ci yaakar ni du ci am bëggante ni
alhamdulillah ñu lool rek lañ ci bëgg da sa xol sét man kay lima bëgg moy ngeen jappalé ma rek sey doon soobé yalla ko kay na ci xel dal lool rek la bëgg inshallah rabbi dara yalla ko yalla rek lañ ci xalaat yalla ko yalla mais ya di serre de hein ñu ñata lañu ndox rek 50000 ah mais ndox fu ñu koy def lay dal ya neex rek lay ndax bi fuñ koy def fudul ci kër gi mais ya li dafa bari ñun rek ñofu nek hein ñu yaag nek ak sam papa ma dama jommal kat gis nga lay facture bi na ñaar fukki at ak ben ma ng koy fay te musuma ko jambat musuma ko wo way nak lim wax deug la dañ ko jappale ci ndox mi de len root bari goy ak nday bu ngeen paré tej way yow ni jaay ah dimbal la kat ni jaay deug la waye nak degluma yow ki di waxoko jabar ni hein ni jox ko facture ndox muy joy ah de len ko japp jabar gëna ser kat am jabar gëna ser de len ko jappale facture comme moko fi def mom de len ko jappale bëgguma len lu nakari deug la mom ba taxna li bu mo joge dina ko fay mais ngeen jappale ma rek gënañ la japp ngeen jappale mo goor rek yalla baax na da mo dugg ci ka doonu yo sama ma jéggalu buma ne ma jéggalu yow lejj la ka torop ñak la gis motax ñu mala yow bu ne ma ñak nga ñak ma gis motax la yaama sonal ci sama kër gis takku sa rek kiss ba sepp jour rek nga ñew ci kër gi ngay yolos yolosi lay xale bi ni may def xamuko sax andra mo mi ci bir ya peinture nek bi xam nga fi mu ne lay xale bi mako jéppi rek la yaay febe sa rek way yaay tay sank bama nek yaay ci bi neeg bi ya la doon wax yaay lay lay gënuma ko xam neeg bi ba may lay rama fu mu nek dafa lejj la ci kër gi way yaay lay ñew yaay di setay rama yaay lu dara nek ci way yaay lay rama bu demone yaay seti keneen lool nak yaay mom nga wara wax waye waxoko ki ñew ak segul sax yaay nga ne fi diko wax ki day jang nako dimbali bamu jang ba pare sax jour gudde ak beccak mu dugg ci kër gi ta xam nga luma la yegal buma jom la law ci bir jaw ci bir saytane ba bëgg de xale bu tuti bëgg ma jomal man cena dama la nangoon non man ma raw woni yaal dama la yakamtu woni gis non lolu fi la uppe vraiment hi xol dafa am nouvelle bu kanté buma la dencal mena dang ma fay de so chérie lu mu jar ma jënd ko parce que yow jarang nga mako lolu nga wax de non jarang nga mako ko Japa c'est vraiment content na hein li mom dang ko mériter quoi parce que mon nana meilleur élève de l'année non li yomb parce que damay japp na rek li lañu wax né ku liggéey fayé té yow ku la xam ku nek xam né jang rek la la xamé ah dag len té chéri man na né li tax ma ax fi yépp c'est grâce à toi et mes parents parce que yeen li ma bëgg yeen li na ma japp dama na ñima bëgg suñu ma jappalé rek lepp lu ma dugg dama ci gën lolou dëgg la ay grand bi bay na nga fa sa gën grand nga ne ma sayuma gisse la nga xamantene warna ko meuna ñew waxel ko re ma ñew wax la ko quoi mom lool mom may fi tay ji ma ñew pour wax ak yow mais grand da ngay gën ak bayram wala mo wala may gën ak mom mais xana ba ngay gën ak boy bobu xamoko won mais bien sûr mais bu ko xam lool duma dugg ci mom n'est-ce pas mais grand boy bobu dafa le neub bopam vraiment man xamatuma lan la quoi mais wax day leer mais dur day dam quoi li nga bëgg wax la bëgg nga wax ko ma comprendre mais grand boy bobu boy rama boy bobu gandam tiagala mais yow da nga dofa la lan ah mais xol bu ma fonto deglu ma la
mais do ñew sama bir kër na am ay rama ciagala ok té dama bëgg tay bala nga genn kër gi di ma jox ay preuve yi may xamal na rama ciagala ok mais yow yeen ñaar musu len tok mu mëna la carrément mom day am ay rendez-vous hôpital mais bien sûr voilà lolu nak moy preuve bi gis nga liggéey ciaga bo mu doon def moy liggéey goudi bob han ci la jëlé fièvre yoyu waxo deug mais li nga wax amul e xol bu ma fonto deng li ma wax bu baax te dem bëgg nga jox mais jogal te xol genn sama kër ci biti grand dang may da e xol merde genn sama kër gis nga grand lu man ngay dakh han mais na la xamal ñaar gis nga boy ba boko moytu boy ram di nga sopis wala nga sida mais waxo deug mais li ngay wax amul té xola dam bëgg ben affaire han bu téggé sa tank sam biir kër parce que limi wax xamu ci dara han ki limi wax han sonna ci ci dara da nga tan bi sang ba tay may waxe yow mu ngay jima way mais mën na la ci mom ñu bëgg ñi am ak seen jabar problème ci ñu ñew tok nan lu sédd nekk jaxara place tay may waxe ñu ngay xola bay ma nekk han wala bay nga nekk da parce que bu mu bëgg essence de xola nga waxal ko ci place ba na mais togal mais la la mo xew xamou la mo xew yama def li yo lay wante li nga ma def yow xam nga ne dula jig ndax su la jige xam na mbeur bi imbécile bu mangay mais yow ko wax imbécile yow lay wax mais imbécile mo gën ciaga ciaga mais ciaga nga la ma nga na ciaga mais ciaga nga bu mag